Donc on vous a convié à cette conférence de presse pour vous exposer la situation réelle d'Expresso. Apparemment, la semaine dernière, après le communiqué du ministre de l'économie numérique et des télécommunications, tout le Sénégal qui nous a supportés, qui était derrière nous, qui était sensible à notre problème, avait cru que le problème était réglé. Mais apparemment, rien n'est réglé à ce jour. Après la sortie du communiqué du ministre, depuis le 23 août passé, le ministre avait instruit une commission pour aller dans le sens de regrouper toutes les parties autour d'une table et voir quelles sont les voies et moyens pour discuter et négocier sur de nouvelles bases. Nous avons tenu une réunion le mercredi, le jeudi et le vendredi pour poser les jalons pour installer cette commission et aller dans le sens des négociations selon les termes et les indications du ministre des Télécoms qui était en premier lieu que la direction accepte de suspendre toutes les procédures de licenciement des agents, que la direction acceptait le déblocage de tous les outils de travail des agents concernés par les mesures de sanctions et que les travailleurs acceptaient de mettre en gel leur mot d'ordre et les actions syndicales et regagner les bureaux. Mais apparemment, après les 3 jours de rencontres, où il y avait dans cette commission le ministère du tutelle à travers le secrétaire général du ministre, il y avait aussi l'ARTP, il y avait le ministère du Travail et il y avait les deux parties, c'est-à-dire les délégués du personnel et la direction générale d'Expresso. Pendant 3 jours de réunion, il y avait un point de blocage. La direction générale d'Expresso ne voulait pas débloquer les comptes des ordinateurs des employés concernés. Pendant 3 jours, chaque fois que la commission demandait pourquoi vous n'avez pas débloqué les comptes, ils disaient nous allons au Soudan, nous allons à Dubaï, nous attendons des validations, des autorisations en interne pour pouvoir le faire. Et au dernier jour, où la commission a appelé toutes les parties pour venir signer le protocole d'accord, la direction ne s'est même pas déplacée pour venir signer le protocole d'accord. Ce qui est un manque de respect total à l'autorité, ce qui est un manque de respect total à notre État, ce qui est un manque de respect total et une défiance aux Sénégalais que nous sommes. Parce qu'aujourd'hui, on ne peut pas comprendre Expresso, qui est une société sénégalaise dirigée par des Soudanais, qu'aujourd'hui, l'autorité donne des instructions, que l'État du Sénégal donne des instructions, que nous, travailleurs, que nous avons tout accepté et regagné le bureau, mais la direction générale d'Expresso bafoue les instructions de nos autorités. C'est un manque de respect total pour l'autorité, c'est un manque de respect total et une défiance aux Sénégalais que nous sommes. Et aujourd'hui, ce que vous voyez derrière nous, la direction générale a pris la décision de fermer les bureaux. Personne n'a accès au siège aujourd'hui. C'est un axe de sabotage pour nous. Nous qualifions ça d'acte de sabotage parce qu'il n'est pas normal que nous, Sénégalais, nous venons travailler et que la direction de Expresso, une dizaine de personnes, décide de prendre en otage la société Expresso, qui est une société sénégalaise pour les travailleurs sénégalais. Aujourd'hui, ça c'est un acte de sabotage. Et nous appelons le chef de l'État en premier de revoir la situation de Expresso Sénégal. Ces dirigeants qui sont en train de poser des actes de sabotage ne veulent pas tout simplement licencier une 50aine de personnes. Quel est le projet qui est derrière la tête de ces dirigeants qui, après avoir défié et bafoué les instructions de nos autorités, empêchent les travailleurs d'accéder dans les bureaux? Ça, c'est un acte de sabotage et nous appelons ça à la responsabilité de toutes les autorités et du chef de l'État en premier. La prochaine étape, c'est quoi? Aujourd'hui, nous avions donné notre engagement aux autorités que nous allons baisser les armes, que nous allons regagner les bureaux tout tranquillement et les laisser conduire les négociations pour renouer avec la paix sociale dans Expresso. Aujourd'hui, que la direction n'a respecté ni les paroles des autorités, la direction est en train de faire du dilatoire, de berner nos autorités. La direction ne s'est même pas présentée pour signer le protocole d'accord vendredi à 13 h. Nous avons dit carrément aux autorités que nous allons reprendre nos actions syndicales. Parce qu'il n'est pas question qu'on laisse Expresso faire. Si le président de la République ne s'introduit pas dans le dossier, il l'a déjà fait, nous savons. Ils ont posé beaucoup de jalons qui vont dans le sens d'apaiser le climat social à Expresso, qui sont dans le sens de régler le problème de Expresso. Mais c'est la direction générale d'Expresso qui est en train de faire de la défiance. Nous, en tout cas syndicalistes, nous, en tout cas travailleurs, nous allons continuer nos plans d'action en interne.
D'accord. Et apparemment, vous avez aussi reçu une notification de télétravailler, n'est-ce pas? C'est du n'importe quoi. Comment une direction générale peut envoyer un mail un dimanche demandant au personnel de rester chez eux et de faire du télétravail, alors que il ne sait pas si ces travailleurs ont la connexion pour pouvoir faire le télétravail, et encore moins, le mail a été envoyé un dimanche. Les gens sont supposés être en repos, ils ne sont pas supposés voir ce mail. Donc c'est tout simplement, comme on a dit, c'est un acte de sabotage et nous ne savons pas ce qu'il y a derrière. Mais nous allons faire face parce que tout le peuple sénégalais aujourd'hui est avec nous, tout le peuple de Sénégalais nous supporte, parce qu'il n'est pas normal que des étrangers viennent ici essayer de nous brimer ou bien essayer de piétiner la liberté syndicale. Nous n'allons pas l'accepter. Qu'est-ce que vous soupçonnez? Qu'est-ce que vous soupçonnez exactement? Est-ce que ce n'est pas un plan pour peut-être quitter le pays? Il y a des rumeurs qui courent comme quoi c'est une entreprise soudanaise et qui aurait des difficultés financières. Nous ne pouvons rien soupçonner pour le moment. En tout cas, nous constatons des faits. Nous constatons des faits. Vous êtes tous réfléchis, vous êtes des journalistes, vous êtes des intellectuels. Chacun peut déduire de la situation actuelle. Mais nous, aujourd'hui, ce que nous pouvons constater, c'est que la direction générale d'Expresso refuse de signer le protocole d'accord indiqué par la tutelle. La direction générale d'Expresso refuse de venir discuter avec les travailleurs. La direction générale d'Expresso a fermé boutique, empêchant les travailleurs de rejoindre leur bureau. Ahmed Dieng, je suis le secrétaire général du syndicat. Le ministre bi génne na benn communiqué de presse le 23 août passé wax ni dajale na ñaari parti yëpp, dajale na travailleurs yi, dajale na Expresso, direction générale Expresso, et que ku nekk d'accord nga jox nga ko sa accord. Le mot qu'il a exprimé c'est que accepte. Dafa ne direction bi accepté na bàyyi lépp looy wax loo xam ne waxu licenciement la teg na ko ci suuf, que direction bi accepté na débloquer machine travailleurs yi nga xam ne daf ko tëjoon, et que travailleurs yi accepté nañ bàyyi seen i ñaxtu rejoindre seen bureau. Mais boobu ba léegi ba pare mu def benn commission boo xam ni ARTP moo fa nekk, direction du travail moo fa nekk, secrétaire général du ministre moo fa nekk ak ñaari parti yi mu ne waxtaan leen ngeen juboo ngeen dem vers des négociations de départ négocié wala lépp lu ngeen mënut a def l'essentiel ngeen juboo que jàmm ñëwaat ci seen kër gi. loolu nag bi ñu ko tegee ba léegi commission bi réunir na mercredi, réunir na jeudi, réunir na vendredi, parti yëpp teew nañ ci réunion yooyu. Mais bi ñu demee ba nga xam ni direction générale dafa am benn point de blocage bu mu teg ci kaw table mooy li mu waxoon ministre bi ne accepté na débloquer compte travailleurs yi daf ko refusé def. Donc boobu léegi mu nekk ñaari fan yoo xam ni ñu ngi tourner autour du pot. bu ñu ko nee lu tax débloqué wuloo compte yi mu ne damay xaar waa Soudan, damay xaar waa Dubaï di layam yi te loolu ñun mënuñu ko accepter. Vendredi à 13h si la autorité yi woote parti yëpp ñu ñëw def li ñu tuddee signature d'accord, signature du protocole d'accord bi nga xam ne moo ñu yóbbu ci jàmm, moo ñu yóbbu ci négociation, mooy installer officiellement commission boobu, comme ça ñu commencé travaux yi. Mais direction générale Expresso ñëwuñu sax ci réunion boobu. Vendredi 13h xaar nañ leen ba sonn ñëwuñu, et que yeneen parti yi fa teewoon yëpp signé nañ, 4 partis yi direction générale Expresso rek ñoo signé wul parce que teewuñu fa woon. Loolu nag manque de respect la ci suñu kàddu autorité, loolu manque de défiance la boo xam ne dañ ko def état du Sénégal au plus haut niveau, le chef de l'état. te loolu ñun travailleurs yi, ñun sénégalais yi duñu ko nangu, parce que ku ñàkkal fayda suñuy autorité wala ku bafoué défier suñu autorité, ñun sénégalais yi nga défier. te loolu ñun travailleurs Expresso en tout cas nous sommes au premier rang pour dénoncer ça, pour protester contre li nga xam ni Expresso moom la nekk di def. Parce que tey jii le fait que Expresso def loolu ba pare ñu dolli si tey ñu xëy démb dimanche envoyé benn mail ne bu kenn liggéey si yéen yëpp toog leen seen kër ngeen def télétravail, loolu c'est inacceptable, kenn mënul comprendre. Loolu acte de sabotage la, parce que tey jii kenn mënul comprendre Expresso ginnaaw bi mi bañee négociation yi, ginnaaw bi mu refusé débloquer compte travailleur, ginnaaw bi mu bañee ñëw signer protocole d'accord bi, mu tey tëj bureau yi ne kenn du liggéey si. Gis ngeen ko si ginnaaw benn bureau ubbiwul, empêche travailleurs yi mënuñu accéder seen bureau. Loolu acte de sabotage la. Donc ñu ngi laajte lan moo nekk si ginnaaw xelu Expresso, parce que lii nekkatul rek bëgg dàq ay employés, nekkatul bëgg dàq une cinquantaine d'employés. Am na ñu ngi laajte lan moo nekk si ginnaaw projet bi nga xam ne direction générale Expresso loolu la bëgg a teg, parce que nekkatul tout simplement licencier des gens. Loolu nag moom ñun en tant que syndicat, ñun en tant que travailleurs yi dinañ ko xeex, parce que ku ñàkkal fayda suñu kaddu nguur gi nga xam ni ñëpp tey ñu ngi si suñu ginnaaw, nguur gi mu ngi suñu ginnaaw teg na jalon yëpp yoo xam ne pour jàmm dellu soit si biir Expresso, mais Expresso ñoom ñoo leen faalewul, ñoom ñoo leen respecté wul. ñu ngi laajte loolu lu tax Expresso am fit tey bañ a respecté suñu kaddu autorités yi, bañ a respecté suñu nguur gi jalon yi nga xam ne ñu ngi koy teg ba nga xam ne pour jàmm dellu soit si biir Expresso. En tout cas ñun travailleurs yi, ñun syndicat bi loolu dinañ commencé tey, joxoon nañ suñu kaddu autorités yi ne leen dinañ bàyyi lépp mu tegu ci suuf. Mais puisque léegi nii seen kaddu ñoom la ñu salfaane, ñun en tout cas travailleurs yi dinañu reprendre xeex bi. Lépp loo xam ni
yoon may nañu ko en tant que syndicat dinañ ko teg pour Expresso dellu ginnaaw. commencé nañ tey conférence de presse yi pour yëgal sénégalais yi ni li ngeen yaakaaroon ni problème bi réglé na problème bi bougé wul fa ma yemoon fa la yem ba léegi parce que communiqué ministre bi mi génne ñëpp dañu foogoon ni problème bi réglé na mais en réalité dara réglé wul parce que Expresso mi ngi wiiri di layam yàlla pendant ñetti fan pour débloquer machine rek ñaan dañuy ay autorisation loolu acte de sabotage la ñun nag commencé nañ tey conférence de presse yi bu ñu si jógee dinañ wéyal suñu lutte am na yeneen programme yoo xam ne teg nañ ko si week-end de tax fii ba vendredi lii ñu def nii mooy sitting si buntu Expresso dafay wéyandi en attendant yeneen plan d'action yoo xam dinañ ko génnee si biir semaine bi am na benn marche de grande envergure bu ñuy préparé mais dinañ déposer autorisation au niveau du préfet de Dakar pour bu ñu autoriser ñu def marche boobu avec tous les syndicats nga xam ne ñoo ñuy jàppale avec toute la nation sénégalaise surtout avec ñi nga xam ne ñëpp dañ leen opprimé ay travailleurs yoo xam dañ leen mës a opprimé wala ñu leen nekk di opprimé fi ñu toll nii. semaine passée da ngeen doon wax ne da ngeen soupçonné dañ leen bëgg a remplacer par ay liggéeykat yu jógee feneen est-ce que vous maintenez ces actes? loolu mi ngi am ba léegi parce que tey jii Expresso cadre yu bëri poussé nañ leen à la sortie parce que ils sont mis dans de mauvaises conditions ba ñooñu dem nañ mais ñooñu ñëpp kenn remplacé wu leen amul benn travailleur sénégalais bu leen remplacé au contraire dañuy yónnee fii ay soudanais yu ñëw ñu defal leen benn prestation de consultance bu ñu jaaree ñaari weer ñetti weer ñu defal leen CDI donc ñooñu en réalité ñoom ñooy remplacé sénégalais yi nga xam ñoo fi nekk te loolu tamit dénoncé nañ ko la semaine passée. En français, vous le disiez la semaine dernière que vous soupçonnez un plan de remplacement du Sénégalais par des expatriés. Effectivement, c'est ce qui est effectif. Ce que nous disons, c'est que nous constatons juste des faits. Aujourd'hui, on avait dit la dernière fois que 23% des 37% qui ont démissionné sont des cadres à Expresso. Et ce personnel n'a jamais été remplacé, ni par le personnel existant, ni par de nouveaux travailleurs sénégalais. Au contraire, on nous importe des Soudanais qui seront dans un premier temps des consultants et 2-3 mois après, on les fait signer des contrats de CDI pour occuper les postes de responsabilité. Et les plans de licenciement, jusqu'à présent, le ministre a dit que le plan a été suspendu. Et aujourd'hui, est-ce que c'est toujours le statu quo ou bien... Parce qu'apparemment, des travailleurs avaient reçu de notifications comme quoi ils ont été licenciés, c'est ça? Est-ce qu'entre-temps, il y a eu évolution? Bon, aujourd'hui, comme on a dit, le projet de départ, c'était de licencier 36 personnes. Il n'y a que 2 personnes qui ont reçu le lettre de licenciement. Après la sortie du ministre, les 34 lettres de licenciement ont été suspendues pour le moment. Mais le fait est que leurs machines, toutes ces 36 personnes ont vu leur machine, leur outil de travail bloqué, donc ils n'ont pas accès à leurs données informatiques. Je pense que le camarade qui vient de me succéder, autant pour moi, qui vient de passer, Ahmed Dien, a tout dit. Moi, j'attire l'attention de l'État sur un fait. Je pense que Expresso est une entreprise de droit sénégalais. Par conséquent, elle doit tout simplement s'accommoder à l'autorité du pays. Aujourd'hui, ce que les autorités d'Expresso sont en train de faire, tout simplement, c'est seulement bafouer l'autorité. C'est seulement des actes de défiance qu'ils posent. Donc aujourd'hui, je pense que la responsabilité de l'État, c'est tout simplement de conduire M. Radi à l'aéroport et de l'expulser du Sénégal. Je pense que ça, c'est l'acte que... Parce qu'aujourd'hui, on ne peut pas être dans un pays et outrepasser les règles du pays. Et ce que M. Radi est en train de faire, c'est ça. Et puis, nous avons compris que le mode opératoire est simple, parce qu'aujourd'hui, il veut laisser prospérer ce qu'on appelle une situation de pourrissement. Aujourd'hui, s'ils sont incapables de gérer la structure, l'État n'a qu'à aujourd'hui renégocier et essayer quand même d'appeler les autres. Parce que je pense que le Sénégal est intéressé par d'autres pays. Si aujourd'hui, Expresso n'a plus les moyens, ou bien du point de vue de la stratégie, ils sont incapables quand même de poursuivre l'aventure avec le Sénégal, ils n'ont qu'à quand même céder les actions et laisser passer, les laisser entre les mains du secteur privé national sénégalais. Je pense que c'est ça en fait. li may wax nag mooy dama ñëw fii di jàppale waa Expresso parce que wax ji aussi jarut a bëri la li fi nekk mooy état moo war a jël responsabilité bi ñu expulser le directeur général parce que li muy def teg ko fenn acte de défiance lay teg acte de défiance bi nag maanaam day fragiliser même les institutions de ce pays. li mu def fii Sénégal nit sañu ci jóge Sénégal di ko def Soudan. jamais nit sañ ci jóge Sénégal di ko def Soudan. il est clair que li ñu bëgg mooy aujourd'hui ils sont en train de dérouler ñi ngi dérouler benn plan bi nga xamee nii mooy dafa mel ne dañu nekk ci en plein dans le licenciement économique. parce que ce qui s'est passé ils ont fermé boutique li ñu def naan dañuy def télétravail ce n'est rien d'autre
qu'un chômage technique loolu moo am donc ñun état du Sénégal la ñuy interpellé parce que problème bi nekkatul ci diggante employé yi ak la direction générale dafa nekk ci diggante autorités locales yi ak le directeur général bi nga xamee ne c'est des Sénégalais ñoo ko jàppale. am na yenn Sénégalais yi nga xamee ne dañ leen di jël au lieu ñu faire valoir leurs compétences ils sont là aujourd'hui pour essayer d'accompagner la direction générale dans ce projet pernicieux. C'est ce que nous n'allons pas du tout accepter donc li ci des am mooy ñun am na lu ñuy waajal et que secteur bépp la interpellé. li mu interpellé secteur mooy aujourd'hui le gars là danañ wax ndax moom réew wala moo ko moom on va le foutre dehors. je pense que c'est à l'État de prendre ses responsabilités pour que mu abal ñu Sénégal léegi newutuñ ci taxaw naan dañuy négocier ak moom on veut un autre interlocuteur. Le Soudanais là on a qu'à le foutre dehors on a qu'à l'expulser nañ ko pañe à salade mu génn Sénégal loolu moo woon la ñuy wax. man Mafali Ndiaye la maay secrétaire général SNTS Free Sénégal. membre mouvement Nitu Dëgg Valeurs suñu teewaay tey fii leen rek moo ko waral parce que depuis lundi passé waa Expresso dañu saisir est-ce que ñu wax situation par rapport ak li fi am xamal ñu ne ki nekk Expresso fii muy en personne d'Aradi dafa bëgg a expulser une cinquantaine de personnel depuis lors ñëw nañ fi lundi passé daf fi mel ni sitting Sénégalais gis nañ teg nañ seen bët bu ñu defee sitting ba noppi joroon na am ay démarches yu gars yi commencé amorcer ba wut seen commission ba vendredi passé woo tawoon nañ réunion ñi nga xam ne ñoom la réunion bi intéressé wu ñëw nañ ba mu res waa Expresso te état moo convoqué réunion boobu noonu ñoom ñëwuñu te accord yi fa gars yi respecté wuñ ko c'est-à-dire ki nekk Expresso respecté wul état sénégalais léegi nag man li may bëgg interpeller sénégalais mooy on a un état faible te loolu mooy dëgg parce que mënuñ nekk sa dëkk am ay institutions yu fi nekk war a teg ñëpp ci yoon comme ni ñu ko tàmm waxee ñun les activistes que force restera à la loi mais loi bi nan lay mën a prévoir ci kaw les citoyens le peuple te loi mënul imposer wu ci kaw les multinationales man loolu laa bëgg sénégalais comprendre on a un état faible te loolu nag ce que l'État ne peut pas faire pour son peuple le peuple le fera par lui-même ci loolu laay woo les kii personnel Expresso bi ful la mooy jaay Dakar leen état mënul def nañ ko defal seen bopp c'est-à-dire résistance dañ koy monter d'un cran radi bu mënul respecter li ko état bi wax ñun on va lui faire respecter ça par force parce que nous sommes le peuple et nous sommes souverains li am ba des nag mooy résistance bi dañ koy yokk parce que fii Sénégal la citoyen Sénégal yi ñoo fi war a nekk priorité ci kaw lépp suñu dirigeant nag mu ñu leen fi teg ñu nekk di ñu mate di ñu dóor suba ak ngoon bu fekk s'il s'agit da wax dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy les multinationales mënuñu imposer seen bopp nan nga mën a indi accord signé loo ko parti yëpp ñoom ñu absent mais loolu bu doon Sénégal moo fi dëkku jàmbur match bi tas nag leen la ñuy wax gars na ngeen am ful la na ngeen respecté seen bopp bu leen attention respecté wu leen seen bopp c'est-à-dire gis nga résistance bi ñu commencé amul dellu ginnaaw tant que amuñu ci gain de cause nañu gëm suñu bopp ñu xeex xam ne Sénégalais yee ko moom ñun ñoo fi priorité ci kaw ñëpp état bi nag mënuñu jël ay responsabilités ñun ñu réew ko suñu bopp ce que l'État ne fera pas pour son peuple le peuple le fera par lui-même ci loolu laa leen doon woo wasalaam da ngeen jëf bay naa mam du mu Nitu Dëgg Valeurs